doyen bu ñu wax Modiñan ancien inspecteur ma bokk ak moom liggéey mu woo ma bés ministre mooy jaamu askan wi kon ki nga xam ne jël na li nga xam ne bu may dégg ci politique yi d'accorduma ci dañuy politique rek fii la yem c'est pas vrai kooku du dëgg yemut. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaatu wasalaam ala rasulu rabbil alamin yéen mbokki jullit yi fi teew yéen mbokki taalibe yi seen ndongo bu ñuy wax Alaaji Fàllu Sowde moo yëkkati kàddu jëmale ci yéen li ñuy gàllankoor tey nag moo di yàlla dafa dogaloon ci suñu dund ñu doonoon fonctionnaire nekkoon ci enseignement éducation kon faw li ñuy wax déformation professionnelle dinañu dab ndax dinañ jéem li ñuy wax ñu wutal ko plan wutal koy ponk bu dañu jaar ci xam lañ ci bëgg a wax ak ñan koy waxal li jiitu nag mooy présentation bi jëm ci man ba ca topp mooy bi jëm ci ki tax ngeen di monter cellule bii tey ba ca topp nag muy ay dénkaane ak i conseil ak waxtaan jëmale ci waa Pastef gépp di ko tàmbalee ca bopp ba di président Ousmane Sonko di wàcc ci responsable yépp au niveau de tous les départements du Sénégal à travers la diaspora fa mu xamanteeg sama rakk ji tey ngeen di monter cellule ndax ci diaspora lañ ko xamee mu woo ma tàggu ma ndax may taawu baayam te mag naa ko mageel gu tax maa ko ngénte donte kon sama doomu baay la lu muy dugg kon tàggu ma ci waxtaan ceeg man kon sama présentation maanaam li may wax lu gàtt rek lu jëm ci ñun tàmbali naa ko léegi bi ma ne yàlla dama nattoo woon may fonctionnaire alhamdulilah rabbil alamin def nañ suñu mission à travers le Sénégal jëmale ko ci askanu Sénégal former ay cadre Sénégal former ñu doon ndamal dégg nga Sénégal tey jàpp naa ne seen président sax bu fekkut ne jaar na ci suñuy loxo yi jaar na ci loxo yi ñoo xam ne maa ngi ñoo ma àndoon defi formation boobu kon buñ demee ba ñen formé woon démb ak tey da nga ñu am taxawaay yu am solo ci réew mi waaye am ko ci bitim réew am ko fépp loolu mooy ñun lan doon wut di ko ñaan ñun ñi leen doon jàngal ñu ci sant yàlla bu baax tey biñ demee ba wàcce suñuy kaake maanaam jël suñu retraite gis ne lanu sampoon ak lañu jiyoon ci xale yooyu mi ngi nii di feeñ tey résultat yi am solo ban mën koo seere kon sant nañ yàlla bu baax loolu mooy li jëm ci ñun. la jëm ci soxna Fatima Sow baayam duppee ko directement Fatimatu bintu yaa Rasulullah te man la ko wax sama noppi ñu soog koo tudd kooku yàlla dogal kii mu àndal tey muy borom këram ma bokk ndeyam ak baayam ñu bokk ndey ak baay muy Alaaji Njaga Seen mi borom këram kooku moom dama ko yar sama kër ba yàlla dogal ma yóbbu ko bitim réew moo tax muy def immigration bi muy def ba yóbbu ko ak njabootam kon Fatimata moomu moo toog ba jëmmi jamono mu wér ko ne man du ma politique su ma ko bëggoon def laata ko muy juddu moom laay tàmbali politique donc politique partisane moom wax dëgg yàlla mosuma koo def te yaakaaruma ne dinaa ko def waaye nag dinaa digal ñi nga xam ne dinañ ñëw ci man te loolu mooy message bi jëm ci seeni responsable su ma sañoon Cheikh Toro nekk fi tey suñu sëriñ la waaye suñu doom la
ñu waxtaan ak moom jottali jàllale kàddu yi mu dégguñu waaye comme ay ndawam ngi fi dinaa leen jox darajey Cheikh Thioro dégg nga ak dayoom dégg nga wax leen ngeen dégg su ëllëgee ngeen jottali ko te bis bu yàlla dogalee ñu war a gisee ndax keroog ba ko Fatima jógee fii di ko seeti yàlla xam ne amoon gàllankoor ci màggal gi moo tax sax ànduñu keroog kon moom loolu lay yóbbanti ci moom Fatima moomu nag xam ne man du ma politicien partisan waaye am na lu ma yàlla may ndax lu bon étant jeune fekke naa jamonoy Senghor dégg nga étant adolescent fekke naa jamonoy Abdou Diouf nekk fonctionnaire ak moom dégg nga Abdoulaye Wade ñëw tax na sax ñu doon ànd ak samay morom di leen xelal ci nu ñuy ànd ak Abdoulaye Wade en tant qu'opposant pendant 26 ans ah jamonoy Macky Sall mii fi nekkit ñu fekke ko liggéey ci ba retraité ci kon am na lu ñu xam ci politique donte kon duñ ko def de manière partisan maanaam fab carte parti dugg ca waaye kuñ ci laaj suñu xalaat ak suñu xam-xam ak li ñu yàlla dénk dégg nga ci analyse politique ah ñu waxtaan ci génn loolu nag ubbeeku nañ ci bu baax te na ngeen xamal sëñ Cheikh Thioro Mbacké ne ko Alaaji Fallou Sow di magu Fatima Sow mii dama lay jox benn tur rek nga xam ne am na ñu may àndal yoo xam ne su ma demut ak ñoom ci biir parti maa ngi wax ñuy dégg ñoom ñi ngi wax may dégg ñi ngi analyser politique am na doyen bu ñuy wax Modiñan ancien inspecteur ma bokk ak moom liggéey mu woo ma bés parce que damay déggante ak moom mu ne ma ce jeune là am naa ci moom yaakaar Sow ma ne ko man aussi mu ne est-ce que ku ko jàppale du baax ma ne ko yaakaar naa ko ndax nag moo indi discours boo xam ne xaw na raar tuuti ci politique lii mooy wut bu yàlla ak yonent bi ak sama tëraayu bàmmeel ak la ma nar a rendre compte ëllëg bés penc su fekkee ne loolu taxut mooy politique yàlla bu mu ci am dara loolu nag dégg naa ko waxtaan nañ ci man ak Mody Niang waxtaan naa ci yeneen i analyse politique mu jox ñu espoir ñi ko jiitu it joxe nañ ma espoir de yaakaar a tax ñu indi woon première alternance Abdoulaye Wade yaakaar a tax ñu def deuxième alternance ak Macky Sall waaye nag la xew ca gannaaw lépp xam nañ ko bu baax dégg nga du ñuy def kenn mënuñoo nax dégg nga te xam nañ ne wax lii tey ëllëg nga def safaan ba loolu dara jaru ko ci àddina te nag boo ko deful ngir yàlla mi nga xam ne di nga dajeeg moom ëllëg parce que nit ñi da naan ëllëg moom ëllëg yeggagun fa maam baat bu may dégg ci politique it d'accorduma ci dañuy politique rek fii la yem c'est pas vrai kooku du dëgg yemut fii de danañ rendre compte ëllëg waaye buñ bàyyee loolu lépp de côté mais gor yi ngeen di àndal rek di leen wax mu deñ dara jaru ko ci àddina loolu dara jaru ko ci àddina kon kuy politique ati na nga dëggu xam ne man du ma gërëm président sangam parce que def na lii mbaa inauguré na ma lii parce que damay jàpp ne moom la mu waxoon ne am naa xarañteef am naa compétence mën naa dénk leen ma seeni guy ak seen Dakar yéen ñëpp sénégalais yi ma defar leen ko ni ngeen ko bëggee su demee ba def ci dara daa war a ñëw sukkaat ñun sax sant ñu ñun ñi ko joxoon suñu kii waaye dem di daje di ko sant ak gërëm diwo ñu defal lii bëgguma tudd tur dégg nga diwo fi réaliser lii mais loolu dégg nga ci tubaab aberration la tudd ñi jàng tubaab xam nañ li may wax c'est une aberration politique sens étymologique baat boobu dégg nga ci langue latino-grecque ndax ñun ay enseignants la ñu ay professeurs d'université la ñu woon dégg nga xam na ne ministre mooy jaamu askan wi kon ki nga xam ne jël na li nga xam ne moom la ñëpp bokk ñu teg ko ci loxoom dafa war a jaamu askan woowu te saa yu dellu ci ñoom na amaat humilité sukkaat ci ñoom won leen ne dama leen doon jaamu ngeen jox ma moyens yi ngeen ma jox nag moom laa def fii jarul mu koy tudd ñun ñoo ci war a teg suñu bët kon maa ngi koy conseiller Ousmane Sonko di ko conseiller képp ku ànd ak moom di ko conseiller képp koo xam ne dégg nga patriote nga
pas simplement Pastef mais patriote bu bëgg Sénégal bëgg réewam bëgg fee tekki ëllëg bëgg fee def loo xam ne woy wa dana ko topp ba ci ay arrière sëtam dégg nga war naa jàpp baat boobu te xam ko loolu nag nii ma defee tey dégg nga discours bi jëmale ko ci yéen noonu laa ko doon defee di jëmale ko ci ñeneen donte kon jàdd na yoon wa sax man lii sama warugar laa def kon na ngeen jàpp loolu bu baax a baax a baax dégg nga Fatimata moomu moo bëgg a dugg ci politique laaj ma xalaat ma ko amul benn problème politique yonent alayhi salaatu wasalaam yéen a ma dàq jàng moo ko njëkk a def constitution la def ca Makka def fa gouvernement dégg nga di doxal la cité c'est là de gérer la cité kii tey ñu nekk ci dëkkam bu tedd bii yaakaar ko dégg nga projet de société la indi jàng nañ ko càmbar nañ ko def nañ ci ay symposium dégg nga te projet de société boobu dégg nga buñ ko ci toppee moo waral tey ma dama naan sax suñu administrateurs yi dañoo war a rus ndax nag mag ñu baax ñi fi nekk magi diine yi décentralisation ñoo ko fi indi xam nga waxtaan ak sa seex wala sa rak ne ko jox naa la suuf demal sanc dëkk foo bëgg mu yegg fa ëllëg nga sotti ko fa moo indi tey communauté yi communes yeeg administration yi est-ce que kon gouvernement Sénégal fekk na fi loo xam ne daa waroon ñëw rek uuteem la jëfandukaayam la da cay dugg sotti ca def ci li ko war te muy dugg ci moom su ko defee nit ñëpp ànd ak moom kon loolu mag ñi fàggul nañu ko ba noppi lépp a ngi fi bu dul dara sax donte kon colonisation baaxul sax colon bi am na lu ñu fi bàyyi loon wallahi lazim sunu Senghor defutoon ay tubaab parce que ñun ñi jàng depuis 1960 moom daf ñoo defoon tubaab bëggoon ñu dara lu dul tubaab langue tubaab est-ce que Abdou Diouf ñëw indi administration buñ xamoon seen bopp def seen warugar kon tey romb nañ fii moo tax am na lu seen leader wax maag Mody Niang ñu waxtaan ci ma ne ko wax bu nit yëkkati ci Sénégal ñu déplacé ko ci contexte mais dane parce que scandale yi am yëpp Mody Niang bind na ko bind na ciy téere mu ne kon ñii ñu yor depuis 60 ba léegi su fekkee ne ñoo ngi toll fii ci Sénégal mais président yooyu yëpp dañ leen a war a fusiller waxin la ndax ñoo ñu tardel ñoo deful la leen waroon askan wi it yeewuñu leen ndax buñ defoon leen war yee askan wi ñu jàpp leen ci loolu kon romb nañ fii yëpp kon nag damay bañ mu bañ a guddeel waxan naa léegi déformation professionnelle enseignant moom bu taxawee kanam étudiants yi rek day wax dégg nga loolu moo ñu topp waaye li may mujje mooy Cheikh Thioro ak Ousmane Sonko ak seeni collaborateur bis ñi ki tey nan xam lenn nag te kii di wax ak ñoom dégg nga defe naa ne du cuune dugg nañ ci askan wam solo askanu lawbe ci laa bokk di ko tiitaroo maa ngi ci association boo xam ne maa ngi ci kuréel goo xam ne pencum lawbe yi lañ ko tudd mais ci pulaar batu lawbe lañ tax a jóg mooy fu ñu jógee ñu bari réer na leen pourtant lawbe yi nekk Sénégal immigration bu jógee lac Tchad di jaar ay Niger ay Gabon foo dem lawbe nga fa maanaam ñey sunu maam des nañ foofu ba li ñu yegsi ci fleuve Sénégal loolee maa ngi ciy liggéey maag samay doom parce que fi mu ne mag laa yoo xam ne ñoom it ñi ngi jàng di gëstu pour ñu xam wone dégg nga bind ci lawbe ndax nag kenn duñu ko defal liir naa ay téere tubaab yoo xam ne boros nañ tuuti ci lawbe ba ci Cheikh Anta Diop mais dëgg fu lawbe jógee lu mu doon ba mu fi yegsee Sénégal ana luñ fi tekki ana luñ fi def dégg nga kenn bindu ko ñun ñii nag ñun lawbe ñoo koy bind association boobu ci la nekk askan wi nag dama koy tëje foofu li tax ma ne askan wu barkeel la Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké lañ ma dippee sama baay dégg nga dafa toogoon ak moom dafa ko jege woon lool doon ko yónni cay jamono juste après la guerre mondiale
ca Côte d'Ivoire mu koy jëleli ay daayira di ko indi mu sopp ko ba man mu dippee ma ko lenn ci ay waxtaan mënuma wax lépp diggante moom ak Serigne Fallou Mbacké dégg nga mooy doo fa toogoo moom ne ko man de Mbacké bëgg naa la lool mu ne ko waa ngañ xam nañ loolu sopp naa la lool mu ne waaye ngañ jarut a wax ngañ rek la ko doon wax alaaj dembalatul mais ngañ la ko doon wax